waaw fan yii dañoo sonn fa dëgg yàlla maa ngi wax. looy liggéey. man damay jaay jën ñun ay jaaykat la. fii ngay jaay ci marché. fii laay jaayee 5 ans ngi nii fii laa teg samay jën di jaay ba mu jeex si laay sant yàlla di si dundal sama njaboot yaa ngi may dégg. gis nga nag Ousmane Sonko nag bett nañu torop bett nañu ndax man bañ naa ko ba samay doom sax dama leen di jënti carte d'identité jox leen kenn ku nekk na ngeen ooteel Jomaa loolu rafetul. tey matagul 2 mois mu mën ñoo toroxal nii da ngay jënd sa jën 200 000 250 000 ñëw teg fii ñun fii nan am ñun tali bi nan fii territoire moom nan yaakaar ñu ñëw jël say bagage si yóbbu loolu rafetul loolu rafetul ñun dañoo sonn dañoo daw bay bëgg a dee soit ñu utal ñu foo xam ne ñun mën nañ faa teg di fa jaay jën ñu defaral ñu marché ngoon dindi yooyu yëpp ñu fa teg di fa jaay da nit ki foo ko yëkkatee da nga koy ut foo ko teg dafa metti nañ ñu bàyyi ndir yàlla ak yeneen tamit ñu toog jaay sunum jaay waaw ñu ngi nii suñuy doom amaguñu yëre tabaski xar ñun la war yaa ngi may dégg sama ndey dee na sama baay dee na sama paanu jën yi moom laa yaakaar man ak samay morom yi fi toog yëpp nag di jaay nag ak ñu fi toog ñëpp di jaay ñii ñaari jabar nañ yor ñi yor seen ñetti jabar xoolal loolu yëpp sonn bay bëgg a dee fan yi kenn may ñu jaay mun naa ne 2 semaines nag ni kenn jaay dañoo sonn bay bëgg a dee matagul 2 mois mu bëgg ñoo def nii di ñu toroxal kon jaam ni lii dafa ñaaw dafa salte. salaamaaleykum yéen waa diwaanu Kër Massar maa leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant mais damay laajte nag lan moo xew ci réew mi bañ bëgg a balee réew mi nii bu fekkee dañuy bale réew mi dañuy seetal réew mi defar réew mi bu kenn ku nekk bu balee lim balee bala moo bale ba pare bale di li ngay bale war ngaa mën a xool après lijjanti fan nga war a tuur mbalin ba pare soo ko bale waaye jékki-jékki di bale yow boo balee ba pare jël mbalin mi xëppaat ko fu setoon yow da ngaa yàq bu fekkee dañoo bëgg a defar réew mi mën nañoo organiser réew mi noo xamante ni du yàq dara bu fekkee tey dañu yëkkati marché ambulant mel ni buñ leen yëkkatee war nañoo ñëw bala ñu leen yëkkati ba pare ñu organiser ko nga xam ni dañu ñëw donte sax dañu ñëw kenn ku nekk ñu fekk la sa place fi nga toog di jaay ñu bind la ba pare yaa ngi dégg nga xam ni buñ organiser li ñuy def ba pare nga xam ni yow buñ ñëwee tey bala ñu laa yëkkati dañ lay dugal fu wóor ba pare sug laa yëkkati nga xam ni bala ñu laa jëlee fii dan naan la demal fee ba pare loolu bu ñu ko defee dara du yàq dara te tombanteeg événement bi jub si na ñi nga xam man amuma jabar amuma lu ma met mais am na ñoo xam ne tey ñi ngi am nañ jabar seen yaay am ñoo xam ne seen papa seen yaay dee na événement bi ñoom am na ñoo xam ne sax ñooy xottil seen yenn ñi nga xam ne seen grand frère yooyu nga xam ne ñoo leen tane léegi événement bi jub si na léegi ñi nga xam ne marché ambulant mel ni nga xam ne dañ daa toog fii xëy suba di joxe dépense événement bi ñoo war a xottil seen i jabar ak seen i doom léegi tey ñoom am na ku ma dégg mu ne jënd na bagage lu ëpp 250 000 am na koo xam ne 300 000 léegi ñoom yëkkati nañ leen ñii jël nañ seen taabal mookal ko sànni léegi ñooñu fan la ñuy jaayee bagage léegi mu demee ba événement bi daanaka ñëw na léegi ñoom fan la ni lan la ñuy jëlee loolu ñi nga xam ni moom lañ daa wutee luñ teralee seen i jabar ak seen jabar léegi ñoom léegi ana léegi liñ daa defal seen i jabar ci lii léegi ñoom tey fu ngay lijjantee yaa ngi dégg lii nga xamante ni seen table yi nga xam ne moom lañ daa teg di si jaay di teral seen jabar ak seen famille di leen fas yéene leen teral ci événement bi léegi buñ leen yëkkatee tere leen léegi ñoom lu ñuy def xanaa dañ dem yalwaani te dëkk bi jaay lekk kese moo fi dox jaay lekk kese moo fi dox ak yalwaan jaay lekk ak yalwaan kese moo fi dox ak bagage jigéen kese leneen doxaatul lekk goo teg mu jeex ndax dañoo xiif loo fi teg mu jeex ndox kese isaan jaaykat ndox yi ay milliards nit leen ci àdduna toujours fu ñu geesoo jaay ak bagage jigéen ak yalwaan léegi foo tourné tamit ñi ngi yalwaan même loolu lan war a njëkk li jën mooy ñi nga xamante ni tey foo tourné am na pas boo xam ne fii toujours pas boo xam ne suba ba ngoon fi mu taxaw lay taxaw di la yalwaan nu mu passé léegi pas boobu xanaa Amérique la yalwaan wala États-Unis wala Belgique wala fan boo ko joxee 200 da koy denc keneen bu ñëwaatee mu def noonu bu wàccee compté dem fi mu toog mën naa xëy am xaalis bu dul jeex am na sama xarit bu nekk fii bu naan seexu na ay yére lay jaay pak am na pak bu yaatu bu mu jàkkaaral heure su ma fa demee ci palaasam gis xaw ma fan la dëkk xaw ma Ginna la xaw ma fan ci pak boobu laay jàkkaarloo ñoom ñuy jonkan ñooñu lan fi war a sax njëkk li jënd ba pare barke Serigne Touba Mbacke Sonko ak Diomaye bëgg nañ leen nit ñi bëgg nañ leen léegi Sonko ñoom dañoo wan waa réew mi ni ñun bu ñëwee dañuy defar réew mi dëgg la yaa ngi dégg léegi
territoire bi dëgg la war ñu fee jaay waaye bala ñu la fee jëlee yow mi nga xam ni te ambulant mënul ñàkk cim réew bala ñu la fee jëlee nan la lijjante xool foo war a dugg ba pare ñu soog la fee jëlee léegi loolu nañ ko def loolu laa moom lu may wax jërëjëf. 4h30 lay génne sama kër ñëw fii te defe naa ne ñi ma mag amul fii ci tali bi boo gisee ma di ko def parce que aw ma doom ku may wàllu te boo pare ma nekkee ci kër jàmbur te bëgguma am gàcc kon comme dañu ne ba ñu àgg fii yàlla lu ñuy dimbale yéen ñëpp ñaan nañu leen ngir yàlla ak yonante bi yaakaar bi ñu amoon ci yow ci yéen bu leen ko tas ñëpp dafa amoon yaakaar ne bu ngeen ñëwee dañu am jaam kon si ngeen ñëwee rek affaire bi situation bi commencé demee nii ñun dañu am jaaxle bi li mooy lan amuñu fu ñuy dem ndax dañu am suñu doom yoo xam ne mënuñu ko yóbbu fenn fii rek la ñu mën a nekk ndax dañuy jàngi dañuy def rek fii la ñu xam kon loolu bu amee dañuy ñaan rek ngir yàlla ak yonent li dalee ci président de la République ba ci premier ministre ba ci monsieur le maire Bilali na ngeen ñu dimbale ngir lillahi wa li rasuli ñu mën a liggéey ñu foraatu ñu mën a fay location ñu am li ñuy dundalee xale yi ndax ci tali bi fii kenn koo gis mu xëy fii rek amul fu muy xëy ñi am fu ñuy xëy yëpp ñëwuñu fi boo amee ñi lay xëyal yi tamit doo xëy fi kon loolu bu amee ñun ñi taaba fii na ngeen ñu jàppale ngir yàlla ak yonante bi ngeen bàyyi ñu ñaan ñu am ni ñu liggéey ñun nag yaakaare nañu am ci yéen ba ñu wootal leen bu leen yaakaare suñ carte bi moo leen fal kon bu leen ñu fàtte moo tax man maa ngi tudd Alseyni Soare ma dëkk Medina Keur Massar quartier Ousmane Sow fale ci côté Sotrac defe naa ni ñuy xëy ci tali bi ku ma mag amul fi ndax maa ngi ci 63 ans kon ku ma mag amul fi man 4h30 lay génn sama kër ñëw fi uti dépense kon suñu ñëwee war ngeen ñu bàyyi ñu foraat fi ñu nekk nii na ngeen yërëm jigéen yi ñu yërëm xale yi ñu yërëm mag yi ndax ñun fi ñu toog nii nekkuñu territoire bi ci kër jàmbur la ñu nekk borom kër gi bu ubbeetee ñu génn fi kon loolu bu amee rek yéen da ngeen di war a dawal compréhension ngeen bàyyi xel ci xale yi ngeen bàyyi xel ci jigéen yi ngeen bàyyi xel ci mag yi ndax kat réew mi ñun ñoo ko bokk ñu ngi leen di ñaan ci njëkk ak teranga ci lillahi wali rasuli ngeen jàppale ñu am ni ñuy foraate yàlla fay leen parce que yàlla kat boo gisee mu jiital nit dafa yaakaar ne mën nga koo yor moo tax mu jiitale seen téeméeri moroom am na fii yàlla jiitalu leen kon boo gisee yàlla jiital rek am nañu yaakaar ne da ngeen ñu jàppale kon yaakaar boobu bu leen ko tas mu wasalaam. nga def lii wala defal nii mais jug fii ci force loolu mooy loolu te ñii dañuy daan seen doole ñii kenn dëggul fi ñii ñëpp dañuy daan seen doole kenn dëggul fi waaw kon nag ana loo xamante ni maire bi moo ci mën a jàpp ak gars yi mais tey jaam doole mi mooy loolu ñun ñoo la nekkoon fii di leen xeexal te léegi tey bu ñu ñëwee ba falu di ñu def lii loolu du ñu jaaxal lay doon. papa mag yaayam ñëpp si moom lañu yaakaar tey boo xoolee Dakar amul kenn ku fi dëkk bala nga koy xam te événement jot tabaski jot ay kenn nit ngay gis ñaari nit nga xam ne fii kenn dëkku fi te fii ñaan yàlla sax fii bu ñu sañoon dañuy demal suñu bopp sans problème waaw ñii dem bitim réew gënuñu mais suñu ngor moo ñu téye fii ba léegi. toit bii ñuy lal du yoon mais amuñu pexe amuñu solution instant si ñaan lañ njëkk rek barki aram tara kay fa Bilal ñu ngi lay ñaan te yàlla ji tax nga jégal ñu xam nga may ñu liggéey na instant dañoo sonn si ñaan njëkk rek lañ toll suñu pexe dafa jeex Jomaay yaag Sonko li waroo leen seen noppi boo leen noppee rek jeunes yi dañuy découragé wu xamul tax loolu tey jii ñun ay temps kuñ déggee ku wax Ousmane Sonko lu ñaaw wala Jomaay ñun défendre nañ la xeexal la gi nga seen projet bii nii tey bu leen fi yàlla tegee ñun bay nañ si suñu waar dañ see sonn kon barki aram tara kay fa dañ leen di ñaan rek ngeen dimbaluñu te yàlla ji tax waroo leen noppi war ngeen ñu wutal solution bi mooy nag ngeen may ñu liggéey parce que dañoo sonn fii ku liggéeyul def neneen Sénégal dafa metti
te fii ñu fi taxaw yëpp gis nga leen nii ay kilifa ñoo fi taxaw ñu si bëri war nañoo jëndal seen yaay xaru Tabaski te fii lañ ko yaakaaree. ko lool bàyyi mu ne léegi nekk carte manuel mu ne wooteel Diomaye Faye ñu jël suñu carte yëpp wooteel Diomaye Faye ñun mu toog 2 mois defu ko fi 2 mois mu ñëw ñun ambulant ni pele Tabaski ñu war a ut xote suñu yaay suñu jabar yi suñu doom yi yaa ma jël xar fi mu toll amuñu dara ñu ngi nuy ramas heure bii xoolal oto yi xoolal oto gendarme yi ni mu bëree fii ci Kër Massar xoolal ñaari junne yi gendarmerie la indi lees wàcce fii oto yi ni ko doon jàppe Ousmane Sonko doon ko dóore oto yi ni ko doon yi ko Macky Sall doon jàppe doon ko duma moom lañ oto yooyu la jël tey diñu jaay dool tey di ko dóore di ko noqe ambulant yi wallahi lasim ñun sonn nañu dañu sonn quoi xeexuñu defuñu dara quoi mais dañoo am loolu metti suñu xol di ko wax Ousmane Sonko fi yow war nga ñu yaa ngi nuy war nga ñu billahi wala wa taala dag ñu war barke Seydina Mohamed yow Ousmane Sonko yaag Diomaye Faye ak seen maire bi wallahi da ngeen nu war quoi yéen du ngeen dara quoi lii mooy lan quoi nun nu ngi war a liggéey période Tabaski nii amuñu lenn lu ñu def fi mu toll ñu ngi taxaw gendarme yaa ngi nii di va-et-vient guddeeg bëccëg suba ngoon amul lenn lu ñu def booy maire yaa ngi nii di ñu jaay doole ah nu ngi nii toog amul lenn lu ñu def yërëm leen nu li laay war a soli yi ah yow sàccunu jaay yu defuñu sàccuñu tuxunu yamba jaay yu dor quoi dañuy ambulant di daan suñu doole fi période bii nii tembe nii ah du période ramasse nañ ñu dimbali nan ñu yërëm dimbali ñu affaire Sadik man yi bu leen ko imposer ñun population bi ay ndaw mais fii place piéton la ak oto tamit est-ce que place jaaykat kuy liggéey sëñ bi fu mu teg baax na kuy daan dooleem sëñ bi fu mu teg nan ko ci encouragé mais bu ko ci kenn découragé loo ñan ñooy dem ci gaal yi ñun ambulant man ñooy dem ci gaal yi ak safari cag-cag man yi ñoom kese ñooy dem ci gaal yi ndax noonu ñi fi nangoo liggéey fii mu toll nii noo nga war a liggéey mënuñoo liggéey bu ma gisoon gaal tey barke maam seerafal ma dugg ci dem damay dem dee wala ma dem dund